amis et fidèles internautes yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers Bataaxal TV sama kër la maa ngi nii nag ak suma doyen un référence un grand manager koo xamante ni animateur yëpp ci ñoom la ñuy jàngee DJ maa ngi lay chaaru baax a baax di la jox sa wàccuwaay. ma lay bëggee di kontaan ci yow di wax ni je salue chers internautes Bataaxal TV. Bataaxal TV mais grand Sidath Thioune ci lan la nekk. sant yàlla di kontaan bu nu sante yàlla sunu borom julli ci yonent bi salaay salaam sant suñu ñaari waajur sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sant Serigne Saliou sama wasila waaw loolu mooy li am. mais grand jamono ji Sénégal on sait que la musique mi ngi évoluer mais gisaguñu maanaam ci produit yi nga xamante ni ñoom ñooy génn ku ci mel ni sunu papa Youssou Madjiguène Ndour est-ce que dina yomb xale yi àgg fi ni Youssou Ndour egg. Youssou Ndour xam nga yàlla day def ci àdduna chaque 100 ans il y a des phénomènes il y a des légendes il y a des monuments qui existent te yàlla moo leen di fal quelqu'un comme Youssou Ndour nga xam ne mooy sama patron ma bëgg ko loolu nag muy un artiste hors pair et je peux dire c'est l'empereur de la musique sénégalaise tey kuy woy rek yàlla Youssou Ndour moo tax ngay téye micro kii woy rek boo seetloo da nga naan Youssou Ndour mooy sama référence kii woy rek da nga naan Youssou Ndour laa bëgg kii woy rek da nga naan Youssou Ndour moo tax ma bëgg woy kii woy rek da nga naan man Youssou Ndour moo ma inspiré kii woy rek da nga naan man Youssou Ndour moo tax ma bëgg woy loolu aussi c'est une fierté mu nekk sama big boss nekk koo xamante ni que il est représenté partout sur le plan national partout sur le plan international Youssou Ndour ñun moom Youssou Ndour Sénégal xamuñu sax kan mooy Youssou Ndour parce que Youssou Ndour balaa nga koy gën a xam tubaab yi cër bi nga ko jox ak darajaal bi nga koy darajaal ñun xanaa xamoon ñu Sénégal sax dafa dese darajaal Youssou Ndour darajaal boobu. lan la xale yi war a jàng ci moom ci côté li nga xamante ni moom lay yëngatu mu di la musique parce que gis nañ ni Youssou Ndour dafa respecté public am respecté heure mais aussi tamit mën spectacle lool. loolu wax ji yàqu la ndax loolu jiitu na suñu juddu ñun dañ daan dem le 25 décembre au stade Demba Diop ñu nekk xale yu tuuti am ay 14 ans 15 ans di dem stade Demba Diop pour regarder les spectacles de Youssou Ndour. Youssou Ndour il n'est pas n'importe qui dans ce pays. Youssou Ndour représente son pays, le Sénégal, et partout en Afrique, partout en Asie, partout en Europe, mais aussi partout dans le monde. Youssou Ndour amul ñaar kenn la fi te it du ca puuca du ca pàcc te bu ca naree pàcc bokko ndax pour mel ni Youssou Ndour di nga liggéey lu bëri pour mel ni Youssou Ndour oui. naka nga gisee réew mi actuellement ñi ngi jëm ci élection législative am nga yaakaar ni peut-être ñi nga xamante ni ñoo nekk au pouvoir dinañ am majorité fële ci assemblée. Comme ce que j'ai dit tout à l'heure je veux pas mélanger la culture et l'actualité parce que nit bu ne lu ci nekk da nga koy càmbar te moment bu ne ak la mu moom te nañ ci ay moment de culture parlons de la culture et si c'est les moments d'actualité dinaa leen wax li ma sentir te pour tënk laa la wax pour tënk les moments d'actualité pour xam li xew mooy je veux que le Sénégal se mobilise avec une très grande détermination ñu xam ni que Sonko Diomaye Sonko que cette élection législative le 17 novembre 2024 Sénégal ñëpp jóg la nouvelle génération jóg sunu yaay jóg sunu papa yi jóg koor jànk ji jeeg ji jongoma si umpañ si bajin si ñëpp jóg
pour aussi jox majorité Pastef pour nu mën a doxal Sénégal laaj ma lu tax mënoo gouverner te amoo majorité biir assemblée nationale. mais Sonko waxoon na jarul ñu am majorité assemblée nationale. roy du nuroog pire te it balaa ngeen di xam ni roy du nuroog pire il faut nu yegg ci législative ngeen xam kan mooy Sonko Diomaye. Je le dis pas pour rien parce que population bi noo ko fal patriotes yi noo ko fal Sénégal noo ko fal nit nag doo ko gunge di ko gàllankoor ce régime mi ngi soog a am 6 mois 6 mois c'est pas les 12 ans de Macky Sall loolu buñ ko jaawatle nu xam ni que Sonko et Diomaye c'est de l'espoir. C'est de l'avenir adduna bi Sénégal ak lu ko wër lépp rawatina ak les Sénégalais de la diaspora ñu xam ni ko mbooloo mooy doole nit boo ko gëmee ba fal ko ba pare bu ko fangatal bu ko fakasal nen yeggali parce que am nañ 5 ans et je sais que bu ne paree seen premier mandat 5 ans lu ñuy def ñoom parce que gars yi dañuy liggéey lu bëri. wax tuuti est-ce que xam nga benn affaire moo wax la benn secret est-ce que xam nga gars yi lu ñuy liggéey Sénégalais yi du ko yëg il faut nga informer wu pour xam Diomaye ak Sonko lu ñuy liggéey gars yi xam la leen topp politique bi. Joyeux merci. Le 17 novembre. Focus à tous les patriotes. Le gouvernement du Sénégal nañ leen jox majorité. À 99% pour soutenir ce régime et puis oui ma battre le record Sonko Diomaye Diomaye Sonko jub jubal jubbanti yéen a ko yor